Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la Ahmadou Bamba kenn la فديته لو كان يفدي بدمي وبلساني ويدي وخدمي دمي فداء لخروج دمه ومرضي فداء داء جسمه دمي وأهلي وأولادي الفداء له أبدا قديما له مسكان لي سندا kon gis nga cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tax na nee na jël naa sama njaboot jël naa sama alal jël naa samay mbokk jël naa lépp lu takk ci man jébbal ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lan cofeel gi ma am ci moom nga xam ni mbëggeel dëgg bu fekkee ni dëggu na ci yow sax na ci yow ki nga bëgg day fees dell ci sa xol ba keneen dootu ci amati place loolu mooy dëgg-dëgg mbëggeel te loolu yaa ngi ko gisee ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ndax moo ne mahabbati al muxtaara sayidana hubbil maghanima wal ahlina wal walada nee na cofeel gi ma am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa occupé sama lépp la occupé nga xam ni sama xol mënutuma ci dugal doom lu muy neex nga xam ni tey bari na ñoo xam ne buñ ko amul dina leen jaral lu ne fu ne dinañ fa ñaan ngir lan yàlla may leen doom ndax doom dafa neex ci xol waaye Cheikhul Khadim nee na sama mbëggeel ci Seydina Muhammad dem na ba mënatumaa bëgg amutuma cofeel ci doom mënatumaa bëgg doom alal lu muy neex ba tax ñi bari di ci rey seen bopp ñi jaral leen seen bakkan ngir lan am ko nee na man cofeel gi ma am ci Seydina Muhammad tax na mënatumaa bëgg alal ak lu alaloo ak lu mënti doon alal lu yaatu la alal lu yaatu la mën na doon ay jur mën na doon ay kër mën na doon waaye lu mu ci mënti doon Cheikhul Khadim nee na alal amul place ci sama xol ndax sama xol ki ko fees dell ba kenn amu ca place mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg yonent bi tax na mbokk lu muy neex yàlla sant ñu topp ko yàlla bëgg mbokk lool lu muy neex nee na man yëgatuma cofeelu mbokk ngir lan cofeel gi ma am ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi cofeel googu nga xam ni Cheikhul Khadim lii mu ci wax rek doyoon na waaye ngir confirmer ngir wane ni moom dafa bëgg yonent bi ba jeex ci moom takk alayhi salaatu wassalaam tax na muy giñ ci yàlla dim bay giñ ci yàlla naan man dama bëgg sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi nee na giñ naa ci yàlla man Cheikhul Khadim maa ngi giñ ci yàlla ni ahbabtu rasulallahi bëgg naa sayduna muhammad allahu akbar xam nga loolu mbokki jërul mu koy giñ waaye xam nga ku toll ni Cheikhul Khadim bu demee bay giñ ca la muy giñ loolu sori na ci moom sori na ci moom doo gis mu giñ ci lenn naan bëgg naa ko ku dul yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi maa ngi giñ ci yàlla ni man Cheikhul Khadim bëgg naa sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam détaillé na ko sànq moo ko gënal bépp mbindeef lu mu mënti am lépp luy mbindeef rek nu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mel ci moom benn mbindeef mel ko ci moom moo tax mu ne ahmaduna al muxtaaru qataan lii ahab min xalqin man huwa ilahuna al ahab nee na ahmaduna suñu ahmad bii di sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam al muxtaar ki nga xam ni moom la yàlla tànn nee na ahabu min xalqi moom laa gën a bëgg ci bépp mbindeef moom laa gën a bëgg ci bépp mbindeef kuy mbindeef rek na nga xam ni cofeel gi ma am ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw ma ko ci benn mbindeef ku dul moom alayhi salaatu wassalaam mu ne rasuluhu sayduna muhammadu ahabu li min kulli xalqin yuhmadu ba tey day dëggal rek ni ndawam loolu di sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom waaw kon da ngay gis ni moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu cofeelam ci sayduna muhammad alayhi salaatu wassalaam dafa jéggi dayoo ndax li ma la wax rek jàppoon nañ ñu cofeel gi moom ci saxaaba yi lañ koy noppee gis waaye moom gis nañ ni
moom toll na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ni tax na yonent bi alayhi salaatu wa salaam def ko li mu doon. mbokk yi ba tey ci mbindam lépp moo waxal boppam di wane cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg yàlla mooy diineem moom du dara lu dul bëgg yàllaa ko bu yonentam mu ni diini xubbullahi maa xubbi rasul alayhi taslimaahu maa kulli rasul nee na sama diine mooy bëgg yàlla ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey nee na diini ibadatul ilahi nnaasi bi xubbi muxtaara min al unaasi nee na sama diine man Cheikhul Xadim mooy jaamu yàlla waaye ànd ak bëgg sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam kon gis nga ba tey cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diine sax maa ngi koy amee ci bëgg sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam dem na ba ni sama koom sama alal man mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw li nit ñi jël def ko muy alal ay kër ak ay otoog ay nangam loolu mooy alal ci ñun mais moom nee na man sama alal sama koom bi may koomloo mooy bëgg sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni ghanimtu xubbal mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafa yak fakfafi waaw fal mu'ta kafa fa yaktafi nee na li ma màng def ko muy alal mooy bëgg sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy Moustapha ku ñu tànn ki te nee na loolu doy na ma nee na loolu doy na ma sëkk soxlawuma leneen waaw comme am naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam am naa lépp te wax dëgg mooy lu am ku am yonent bi am nga lépp waaye ku ko ñàkk amoo dara nee na bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama xemmemteef waaw ñii ñoo ngi xemmam nangam ñii ñoo ngi xemmam nangam ñii waaye nee na moom li muy xem di ko santi ba dootu ci am sago di ko daw di ko wuuti mooy bëgg sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu yaqini xubba ma la yuxibuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi nee na suñu yonent bi di al Mustafa ki ñu tànn ki nga xam ne moo gën ci lu yàlla bind nee na kooku de mooy sama xemmemteef moom laa xemmem de ci lépp lu mu mënti doon lu mu bëgg moom laa bëgg lu mu bañ moom laa bañ aha li mu bëgg lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg man Cheikhul Xadim loolu laa bëgg lu yonent bi alayhi salaatu wa salaam bañ man loolu laa bañ nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma yëgee tawat sax ma sentir cofeel gi ma am ci sayduna muhammad rek tawat ba dafay jaaree saafaraw ngir bëggeel gi mu am ci sayduna muhammad kon xam nga ni loolu moom dana fiitiwu ko kaw ah fu mu toll nii bari na ñoo xam ni seen mbëggeel ka ñu bëgg buñ ko xalaatee sax da leen di yokk tawat waaye bëgg koo xam ni boo ko xalaatee lu tawat ba metti nga yëg cofeel gi nga am ci moom sa yàlla saafara la kooku mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu nu shifaau jismi wa shifaau xalbi muhammadun salla alayhi rabbi nee na man Cheikhul Xadim lii saafara sama yaram mu yëg yaram bu tawat nee na li koy saafara lii saafara sama xol muy tawatuk xol doon tawat boo xam ni moo gën a naqaree saafara nee na li koy saafara mooy soppu sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na àgg naa ci cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ma wéetee sax bëgg a wéttali ko damay xalaat di yëg cofeel gi ma am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dootuma wéet waaw su ma yëgee cofeel gi ma am ci yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam lu ma wéet wi dootuma wéetati waaw nee na su ma meree sax su ma bëggee am xol bu sedd am mbégte rek damay xalaat cofeel gi ma am ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax mu bind ba tey de ni muhammadun zikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxati taha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal aza wa jannati allahu akbar nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yonentu boobu nee na zikruhu unsi nee na su ma koy fàttaliku sax su ma wéetee te wéet na fu ne ndeysaan Mawlana Cheikhul Khadim fu ne wét na ko gars yi mosuñu ko bàyyi mu wéttali ko kenn waaye nee na luñ may jàppee ni dama wéet ndeysaan ni mu koy waxee asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru
masiri ma al axyaari kon ndekete gis nga yaa ngi jàpp ni dafa wéet moom dongo la ñuy yóbbu ndekete gaa yi baax yëpp ñoo ngi ànd ak moom te nee na bu du woon gaa yi baax yi sax lu ma wéet su ma fàttalikoo Seyduna Muhammad rek damay am wéttal nee na su ma fàttalikoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gi ma am ci moom damay mujj a am mbégte sama xol day neex nee na yonent boobu di Muhammad cofeel gi ma am ci moom tax na mu jural ma leeru xol sama xol leer naññ bu ma mën a am nuuru basira mën a gis ba lawxul mahfuus te maa ngi ko amee ci cofeel gi ma am ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na sama cër yi sax leeru cër yi maa ngi ko amee ci sopp gi ma sopp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na su ma sonnee sax coono yi ma nooy di teg nga xam ne métti na loolu tiis na lu ne dañ na ko waaw dégg nga bari na mu wax yi mu daj ci noon yi ca réew mii rek soriwul dégg nga bu daan isa zakartu zalika al mabita ca Ndakaaru wa zalika al abir wa sabuta taaran ila al jihadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni maahi waaye gis na nee na su ma fàttalikoo ci fel gi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax day tax nee na damay mujj a noppalu am nooflaay am nooflaay ngir lan bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na taaha di sayduna Muhammad nee na kooku mooy sama mbégte soo bëggee xam kan mooy sama mbégte bu ma bëggee laaj kuy sama mbégte mooy taaha mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na soo bëggee xam li may fegal lépp luy dee lépp luy musiba nee na boo ko bëggee xam kooku mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na waxuma sax loolu waaye boo bëggee xam sama ajjana nee na ajjana yi yàlla préparé muy juróom-ñetti ajjana yi muy firdawsi moo xam ne moo ci gën a neex ba tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni bu ngeen di ñaan ajjana ñaan leen firdawsi nee na firdawsi googu di lu muy neex ne gaa yi di ko ñaan nee na man sama firdawsi man Cheikh Ahmadou Bamba mooy sopp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo kii foofu la yem wa jannati nee na yonent bi mooy sama ajjana kon ñun ajjana dañuy ñaan ajjana yàlla wa adqinal jannata wal abrar ndeysaan di ñaan yàlla ajjana waaye ndekete ajjana yi ñun xamuñu ko te Cheikhul Khadim xam na ko ba tax mu ni mooy ajjanaam kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ba tey nee na su ma bëggee bénéfice man ni gaa yi di amee bénéfice wutee naag ñoom gaa yi bénéfice ñoo ngi koy amee ci jënd portable 20 000 jaayee ko 40 000 wala 35 000 wala jënd oto nangam am ci bénéfice loolu mooy seen bénéfice nee na bu gaa yi bëggee kaaraange tabarakallahu waaw dañuy wut ay gardien wala takku ay ndombaag wala lu ne jëlan am kaaraange waaye nee na moom Cheikh Khadim yooyu yëpp moom du ko ci fekk su bëggee bénéfice fi mu koy amee mooy sopp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su bëggee kaaraange moo ngi koy amee ci sopp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni ribxiya xubbi rabbina al ahad di wajih man laysa lahu kufuwan ahad tursi an al igraqi wal kulumi mahabbati madinat al ulumi ndeysaan nee na man sama bénéfice sama tonewu maa ngi koy amee ci soppe bi ci soppe bi soppe borom bi nga xam ni mooy rabbuna al ahad nee na su ma bëggee am kaaraange tamit maa ngi koy amee ci soppu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xol bii du deñ cofeel gi di dolleeku ci moom ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam sama xol bii di deñ di gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam nga xam ni cofeel gi ma am ci moom day màgg gis nga kon cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na cofeel googu nag doonul luy am yamuwaay tey ma yëg ko bu subaa du ma ko yëg tey ma dund ko bu subaa du ma ko dund tey mu nekk ñu man bu subaa du nekk ci man déedéet nee na cofeel googu day sax di loolee ko saa su ne moo tax mu ni tanmu mahabbati allati li haajaha rabbi allazi kulliyati qad waajaha kon gis nga cofeel gi mu am ci sayduna Muhammad moom mawlaana Cheikhul Khadim nee na cofeel la goo xam ni day dolleeku saa su ne day dolleeku saa su ne day gën a màgg saa su ne day gën a jëm kaw saa su ne du mës a jeex mbokki
cofeel gi mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yóbbu na ma ci man damay fàtte sax ndeysaan sëriñ bi nee na day dem ba fàtte ni sax moom comme war na bëgg sax leneen waaw comme nu ñuy bëggee am soxna am ay soxna am ay njaboot am ay alal nee na bëgg gi mu bëgg yonent bi sax da koy fàtteloo sax ni moom dafa am leneen lu mu war a bëgg ndeysaan da koy fàtteloo leneen lu mu xam nga ñu ñëpp bëgg nañ yonent bi tey ko fi mu ne sallallahu jaral na mu lu ne teewul nag bëgg nañ suñu soxna yi bëgg nañ suñu njaboot yi bëgg nañu alal bëgg nañu nangam bëgg gis nga bëgg-bëgg yooyu yëpp dañ koo boole ci suñu xol yi loolu moo tax nag mënuñoo yem ak moom nag yooyu yëpp doo ko raxas ci xolam moom dafa dem ba fàtte ni sax moom war na bëgg leneen lu dul yonent bi moom Cheikhul Khadim neen damaa fàtte loolu moo tax mu ni bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla nee na bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam toll naa ci foo xam ni soxna soosu ñu naan layla layla lu muy rafet lu muy taaru nee na damay fàtte ni sax man war naa bëgg soxna ndax sayduna Muhammad nee na or lu muy rafet teree ne raw jigéen yi bari nee na man damay fàtte ni sax war naa ko bëgg ngir lan bëgg cofeel gi ma am ci sayduna Muhammad xaalis lu muy neex lu muy rafet nee na man damay fàtte ni war naa koo bëgg ngir sayduna Muhammad ay fas lu ñuy rafet lu ñuy am solo damay fàtte ni war naa leen a bëgg ngir cofeel gi ma am ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ne yunsi fuaadi xubbuhu lwara fa kayfa la wa minhu ma xustu jara ndeysaan nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na damay fàtteloo ci sama xol sax ni war naa bëgg sax mbindeef yi te mbindeef yi yàlla yi sax war nga leen a bëgg du ci yàq dara waaye nee na man cofeel gi ma am ci yonent yi moo ma mayu may bëggaat leneen damay fàtteloo ni sax man war naa am keneen ku ma war a bëgg ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na nag naka ba du demee noonu waaw naka ba du demee noonu kon gis nga si Mawlana Cheikhul Khadim gis nga cofeel gi mu am ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni nee na damay fàtteloo ma war a bëgg benn mbindeef tabaarakallaa gis nga boo ko toppee noonu nga koy toppee ci xasidaam yi ci mbindam yi te lépp moo koy bindal boppam di wane rek cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi waxtaan wi jeexul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la gudul jeex Cheikhul Khadim mi nga xam ni nag moom la ñuy waxtaanee cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du jeex waaye waxtu wu ñu amoon nag war koo ànd ak yéen mel na ni waxtu woowu moo jeex tàkk kon maa ngi leen di jox dox daje ci télévision bii di Kenlatv TV incha allah ci yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko continuer ak yéen ci cofeelam moom Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñoo ngi leen di jaajëfal yéen mbokk yi nga xam ni yéenay ànd ak ñun jotaay wi lu baax ñor leen diine ñor leen bëgg lu baax ñor leen ñoo ngi leen di jaajëfal waaye di jaajëfal baax sama caméraman bi nga xam ni tey moom laa àndal di Baye Ibaka di ko xam ni macha allah defe naa ni ñun ñëpp gis nañu taxawaayam ci gox bi ñu nekk di R100 ak li ko wër ci bëgg lu baax ci jàppale ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu baax macha allah kon ñoo ngi koy ñaanal moom tamit suñu borom gën koo sàmmal waaye Kenlatv TV yal na yàlla kennal leen ci mbooleem télévision yi ba ngeen jëm ca kanam bi jaay Mawlana Cheikhul Khadim kon maa ngi leen di jox dox daje ci beneen jotaay ci waxtaanee Cheikhul Khadim ak cofeelam ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu